dal leen ak jàmm fii ci Mawahibou 221 mbokk yi nga xamante ni ñoo ngi nuy faral di bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 ñoo ngi leen di jaajëfal ndigal jóg na jógee ci ki nga xamante ni mooy Serigne Mouhamadoul Mountakha xalifa général des Mourides ginnaaw ba nga xamante ni fële ca marché gaar ba am na benn waay boo xamante ni dañ ko fa faatoon askan wa demoon ci sëriñ bi sàkku woon ci moom di ko ñaan ndigal ngir ñu toj cantine yi nga xamante ni ñoo nekk foofee ca marché gaar ba waaye ginnaaw loolee ci jaarale ko ci ki nga xamante ni moo di commissaire Thiombane Serigne Mouhamadoul Mountakha jox na ndigal Baye Fall yi ngir ñu toj cantine yi nga xamante ni ñoo nekk foofee ca marché gaar ba mu nekk ay cantine wala bërëb boo xamante ni ay bâtiment yoo xamante ni ñi nga xamante ni ñooy defkat yi ñaawteef ya dañoo njorta ni foofee fa lañ doon laxatu ngir mën a def seen ay ñaawteef waaye Serigne Mouhamadoul Mountakha niñ ko waxee jox na Baye Fall yi ndigal ngir ñu toj cantine yooyee mu war a tombé ak àjjuma le 25 novembre ci atum 2022 jërë ngeen jëf Mawahibou 221